keppaaru Xeweul TV. di wax jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou di nuyu waa télé bi yëpp nag di nuyu ñi nuy seetaan di nuyu sëñ Mountakha Khalifatul Am di tarixatil muridin suñu borom yàggal ko fi loolu tëwër min yàbbal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñu Serigne Chouaïbou Mbacké suñu borom yàggal ko fi loolu di ñaanal Serigne Saliou suñu buntu ci kër Serigne Chouaïbou suñu borom yàggal ko fi loolu tëwër waaw bis boobu ñu koy waaj rek waaw di leen ci séntu nag te xam ni képp ku ne suñu soppee la ñu ngi lay woo ci bis boobu te xam ni ku bëgg a dégg lu bees tàq ak lu neex na nga teewe bis boobu waaw di ci woon ñëpp nag waa Ngaye gépp bis boobu nag ñu ngi ko jagleel Mor Kane Ndiaye député diaspora moo dëkk ci Ngaye nekk Mauritanie di suñu nga xamante ne di ku baax ku bëgg sëriñ ganaan fa mu nekk sëñ Tuubaa ma ko fa allahu akbar mu ni fa mu nekk ci Mauritanie korite gi passé la nu ko barke sëriñ Saliou ndeysaan parce que bi passé daal yéen jàngkat yi kat xam naa ni fi mu toll dëkk bi neexul kenn ku ne mu jël enveloppe jox la allahu akbar ñun nag loolu la ñuy toppee ndax li nu war a am sëriñ bi defal na waaw baax ga mu baax ak ni mu yëgee jàngkat yi def na loolu moo tax ñu jël bis bi darajale ko waaw ñu ngi ci woo nag mbooleem koy sunu soppe di leen xaar nag te bu ñëwee boobu dina neex mais nag man dama sensible nag na nga def nànk damay jooy foofu xam nga man damaa gaaw a jooy ndax Seydina Muhammad ba yëngal macha allah daal lu neex na waaj bis boobu te ñëw jeex na incha allah ñëpp nag sama xarit jàngkat yeeg mbooleem ñu nekk Dakar ak ñu nekk Ngaye ñëpp ñu ngi leen di woon ñu ñëw teew bis boobu te xam ne ku ñëw di nga gis lu bees tàq incha allah Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw yow loo koy daal di tëjee rek di ko tàggatoowee noonu waaw li ma koy tëjee rek mooy waa Ngaye ñu xaar ñu wax leen télé bu mag bi nga xam ne mooy Xeweul TV dinañ ñëw ca Ngaye incha allahu rabbi ànd koog la Lion tabarakallahu soxna la déggeen waaye ànd koog sëñ Malick Samb xuratul ayna yi bu Serigne Saliou Mbacké kii nga xam ni fu mu yëkkatee wax naa leen xol yëpp tooy fu mu yëkkatee jullit yëpp bég ndax moom tabarakallahu ñëpp lay daaneel murid tijaan xaadir laayeen ñëpp nañ ci gis seen bopp incha allahu rabbi kon la 15 daal bu ko kenn tardé kon la Abu Madiana Cheikh Abu Madiana waaw nee naa leen nag loolu ku ko tardé ku ko rate di nga rate lu garaaw dañuy ñaan yàlla rek yàlla na ci suñu borom yóbbu ci kàttanu yàlla ak yonent bi mbaaxam ci barke maam Alaaji Moodu Jigéen mi ma yaakaar